jërë ngeen jëf gan gi jëm tey ci haute cour de justice di Mansour Faye bari na ay journal yu xëy di ko gunge source nañu ginnaaw Ndeye Saly Diop Sophie Gladima Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop ki desoon ci juróomi ancien ministre yi commission instruction bu haute cour de justice convoqué tey ci altine ji ci lay wujji mu di Mansour Faye mu di bés boobu source gis na ne lu nekk mën naa xew ci ay mbiram moom Mansour Faye l'observateur nañu bu moytul bukki mandat dépôt bi màttoon ñeneen ñi mën na ko mat point actu nañu am na nu muy demee kenn du ko mandat dépôt ba ko yóbbu ca kaso ba ndax rakkam ji di Marième Faye Sall fas na ko yéene jox ñaari milliards buy dem mu yóbbaale ko ngir su yeggee teg ko ci taabali zizi népp caution yéenekaay bi nee nañu bi mu ne da koy def nag kii di Macky Sall ak Mansour Faye ànduñu ci woon waaye pression bu leen Marième Faye Sall ak i nijaayam teg moo tax ñu mujj ko nang journal bi mi ngi ñuy xamali ne àjjuma ji weesu am na benn frère Marième Faye Sall bu bëggoon a tukki waaye ba mu yeggee aéroport dañu ko dëpp tere ko mu génn réew mi quotidien nañu moom Mansour Faye mi war a wujj tey ji commission instruction bu haute cour de justice yàlla baax ne kontu ko tal tey ndax dafa def accident démb ci yoonu Ndar Vox Populi ne ko accident bu métti sax bu amee ci fay tolloog buy génn Louga Touba Libération mi ngi ñuy xibaar juróom-ñaari nit yu fa